ngi ba tay fii ci kër ki nga xam ne moom moo di Diamé Gueye, soxna si ñu ngi lay ziar. Maa ngi lay fay bu baax. Ñu bëggoon nga présenté vite fait rek sa bopp pour internet yi ngay seetaan. Waaw, maa ngi gërëm waa internet yëpp, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm sama yaay, ñaa sama papa yàlla na ko yëre yàlla yëram xaaral ko àjjana. Diamé Gueye nag sama rakk la, ñoo bokk day ak baay. Xam naa ne peut être ñu bëri mën nañ maa bañ a xam, mais mil nañ Issa Gueye Chérie Babacar yaayu maam bu sa maa ngi nii. Waaw. Sama rakk di bàq na ma fu ne, jiin na ma fu ne. Fu ma taxaw Sénégal rek ginn na ma ba sama tur eggu sama jëmmi tuut bii àggul. Waa tey ñu koy maye nag muy sama doom. Jëmmi sama sama rakk laa sama doom la. Sama rakk la sama doom la ma koy ñaanal sëriñ bi yàlla na bokk sa yooyu takkee ca aras. Ndax dañoo nekk dëkk te yóbbuwul sama fit bi nag. Ndax dëkk artiste dafa métti. Waaye jëmmi bu ma nekkoo hee balaa ma naan dama ne sax ma xam la ma wax. Te loolu rek koy may na ëppul ko dara. Su ko neexoo mun a turam egg na nag fu sama jëmmi ji eggul. Waaye jox na ma cër. Respecté na ma su defee dara sax mbaa mu wax ak nit si géew sax Sénégal du ñu fi daa métti bu ful la ci bëri ñu ne da ngaa bëri histoire bi dañ may woon ma Diamé Gueye su ñëwee ma wax ko mu jël loolu lépp baax su ma ñëwee ko Diamé lii doo ci dem di ca dem kon loolu cër gi ma jox la ñu ëlbatiku ñu di ko may borom kër sama yaay ji gor ji nag ñam beeg maar xaalis ñu séen fara tëgg cawaan maar jël lépp na ma yaa ko moom ndax yaa ko yar yaa dëkk ak moom te yaa ko jaay kon loolu tey sama fierté la ki ko takk nag di alaaji mérim gis lu baax la kooku bu fëgg bu ñëwoon indiwul dara sax dañ koy maye ndax ndax ñun gëmuñu ko ci Serigne Touba te maama ma setaloon Serigne Touba ba mu fëgg wécc setu biir siin boobu damay ñaan nag sëyam bii yàlla na bu ko yéen takkee ca aras maa ngi koy ñaanal sama yaay toog tey ba am ko fii ñëpp di ko bàq mustat yenn ndabal fay samay nopp musta buuse jëme yàlla na ngeen sëyu lu ko raw te gëm naa ko ndax gëm naa dañ na doon ndayam te yàlla na dëbb na ndayam diggante mag mérim gi yàlla bëgg seytaane en place ndax mérim kat day ku baax ku mu fëgg sa bunt na nga ubbi te xam naa ba mu fëggee bunt ubbi gisa bu ma rek ubbi fami bee ñoo ubbi ndax day ku baax waaw yàlla na yàlla daal def jàmm. Mu nekk ñu lu bett ñu bari ci internet yi tey diggante mérim ak ki nga xam ne moom moo di Diamé Gueye yow bi nga ko déggee juste lan la def ci yow yow mi nga xam ne yow yaa yar ki nga xam ne moo di Diamé Gueye. Waaw loolu mën na rëy ci nit ñi waaye man du rëy ci man. Ndax dañ ne baraada yu baax yu fa bokk kubéer ndax doo jël kubéeru baraada da nga koy ubbee da nga koy ubbee mbana mun ta ne te montre yu baax yu fa bokk heure yàllaa gis ñaari yàllaa boole ñaari taalibe Serigne Touba kii maama seede woon Serigne Touba sato ko muy sato buur si mu ñëw fekk taalibe sa Cheikh Abdou Aziz Abo Madiane loolu war naa mën a ne sotti ceeg def ci la mbirum ku baax la waaw mun na bett nit ñi nag ndax tey li gën a nekk sama fierté li nekk si nit ñi surprise man loolu moo nekk sama fierté mooy ngay nekk nit ki ngay liggéey ak moom mu nekkoon présentatrice am mbirum dem ba jël ko xëy na kon am na qualité yu ko neex si jëmi ak jikko yu ko neex si jëmi ba mu jël ko ndax dama foog ne yow mii xam nga si ngay liggéey ci média gis nga ku ne da ngay gis jigéen bu ne mais la ko impressionné ba mu dugg si jëmi parce que jëmi dafa toog ci boo jëndaya. Dëgg la ci loolu la ñuy dëggal rek di nga wax ndax ñun ci média lañ nekk yàgg ak Diamé Gueye gis nañ feccikat yi ni ñuy dundee gis nañ ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di présentatrice yi ni ñuy dundee tey ñu yaru ak Diamé Gueye ci benn koñ maanaam ci benn gox mu nekk xale bu toog xale bu ku xale boo xamante ni tamit bon doxul leneen liggéey di dox doon xale bi nga xamante ni tey ji ku ko xool takk ko defe naa ne am nga soxla yow bi ngay dëkk ak moom Diamé Gueye ñaata at laa am. Diamé ba may dëkk ak moom lu tuuti la Diamé danaa ñëw ci man vacance xam nga ni da ngeen bokk nday ak baay ñëpp bëggante mais nga da ngeen bokk nday ak baay nga am koo appoo yàlla dogal Diamé appoo ma appoo mu nekk rek joo xam ne Diamé boo ko gisee nii si ngët-ngëtam ak fëggoom da nga naan dafa bëri histoire xam nga ni tey ma wax la dara loo xam ne Diamé à part musique bu warta fecc clip fekk du fecc dara du déglu musique. Baatu Seydouna Mohamed Adouna Mbaye Seydane du déglu musique bu waree tourné clip la koy déglu ñiy fréquenté sama kër bu ñu ko seetaanee dinañ ko wax ndax dinañ jaay dañuy commenter kenn moomu leen Sam Fall lay déglu wala waxtaan lay déglu Diamé mag ñi ñu ko xam-xamale. Tubaab maa fekk la bëgg. Police bëgg preuve Diamé du déglu musique te loolu ba Cheikh Fall ñu toog ba pare nga laajte Diamé déglu musique bu ko waree tourné la koy déglu bu ko nit neeku tourné ma clip wala dara rek lay déglu musique à part loolu ku ñëw sama kër Sam Fall lay déglu loolu tax lay déglu. Looy tëjee. Waaw li may tëggee di ko ñaanal yàlla musal ko ci pexey noonu. mu mucc nag ci pexey noonu ñu biteel muccee ci biir suuf. mucc ci pexey noonu ni mu maam muccee ci tam cere itam xarit. ndax fii lu yàq noonu ko yàq ku tardé noonu la yàqal ak cat yàlla na ci mucc muccal ci mbooleem jullit ak képp koy yéene sa yëngu.
di ko ñaanal nak mu bonheur ba abadan dayema lu ndayam son non yalla nako banew ci lay tejé jajeuf waaw papa ñu lay ziar ma ngi lay delu ziar bax paté borom way yonenté wallahi ndeysan sallallahu yow nga ñew indi leneen ci ay way wallahi ndeysan ñepp di way ci ay mbalax tay yow nga na yonenté bi ngay way sallallahu alaihi wasallam lan mo la inspiré ci lool waaw ben ginaaw buñu sama yonenté bi di nuyu ñi ci fekk ñepp mbékté rek lañ ci am parce que dañ ko doon suñu bay ba par nek mu nek suñu bëgg bëgg lool motax ñu baye lepp lu ñu def dem di tagg sayyidna muhammad alayhi salatu wassalam lool mo ni bëlo yoon bi ndeysan mu doon lu nice lo xamanteni ñepp ko rafet tay ñu fekk la kër jamigay fi ci pikina bi nga yégué ni jamigay dañ koy tak ak ki koy tak lum la def waaw ñu suma contant rek ndax nak jamigay mom ku na xam nako ci ar ku na xam nako bir pikine ligéy na fi lo xamne ma sha Allah buñ ko dem may ni ñepp war nañu baye suñu yitté ne wuy suko ndax mom sama yaay la sama xarit la yalla dogal mu yabbi mu man lool bi muy ñew di togn sama papa nan ko yaay sama chéri bobu du tay te tamit ku koy tak tamit muy papa medou mom ni sama xarit la danaka lu bëkk dem rek wona ko téléphone diko def sama benn clip bu bes ma génné waaw kon nak soti ci la ak def ci waaw yalla mom ñu wara and rek lay bolé ñu ko ñaanal mu barkel jahi nabil mustafa te yit ñi nga xamne ñoko wër ta tak ko buñ amagu yalla may len ma sha Allah yalla taxal ci jabal gu barkel ci barki rek yalla may ko ci marché ibrahim fall ndax la mom yaay fall la ma sha Allah ñu xam ci dara lool nak lool mbek da lañ ci am mbek lañ ci am bi nga xamanté jami ak légui so fatali ko ñaata at def wa bima xamanté jami légui bokku na 15 ans ñu bi may xalé ba ni may magi xamna jami bi ma koy xam bir fikine bobu yag na bobu ma ngi nap na bi di and sama papa di gor gor di jang école di gor gor ba suñu jonne yalla tay ma sha Allah ba tay di ñu war ko mëna may mo wara jël sey est ce que musna changer manam non musu changer bima xamé jami wa tay même jami gay la gis ndeysan wa même jami gay même kanam même sourire même personne dal ma sha Allah musu changer lan nga génné nga may ñu ci tuti wa lima génné moy anade wiyo ana be wiyo yaay ci gëna be alayna layla muhammadu rasulullah malolo lo la gëna mais papa lo da bari lo do fess mais lo la gis video bi jara inshallah